alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa maulana muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. bokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di leen baalu xaq waaye di leen baal xaq di ñaan yàlla borom bi mu boole ñu baal. fa tabarakallahu ñu ñëw ak yéen ci qasida bii nga xam ne ñu ngi ko way ci baxru rajaz te muy jàngale an nikaax mooy sëy. ki ko taalif nag mooy Mor Gallaay Jaw nga xam ne siiwoon na ci mboolem fànni xam-xam yi, waaye ba mu gisee nit ñi ñu xemmeem ñu yittewoo affaireu sëy te xamuñu atteem ci la jóg nag dégg nga maam ci taalif téere bii nga xam ne mi ngi ko way ci baxru rajaz. fa tabarakallahu ñu ñëw ci baabul awwali fi muqaddimati nikaaxi, buntu bi njëkk ci li ñu jiital ci sëy, mooy introduction dégg nga maam à la vie conjugale. mu ne alhamdu dëggi-dëggi cant lillahi aji sax la ñeel buur yàlla, allazi buur yàlla mi nga xam ne an nikaaxa ak sëy axallahu moom buur yàlla moo ko daganal, waaye wa xarama moo xaraamal moom buur yàlla assifaaxa dégg nga maam contraire u sëy di jëflanteeg jigéen te takkuloo ko, yàlla moo ko xaraamal. mu ne summa salaatuhu topp jullik borom bi ca na yellee ca moom ala rasuli yàlla na nekk ca ndaw la mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax suñu borom moo ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. comme yàlla ci boppam moom moo saxal ni moom yàlla ak i malaikaam julli nañ ci sayyiduna muhammad, kon julli googu na mu yellee ci moom borom bi subhanahu wa taala yàlla na ko def ci kaw njol makka wa alihi ak waa këram wa sahbihi ak ay saxaabaam al uduli ña di way maandu. saxaaba yi nag mooy ña àndoon ak moom te gëm ko sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa baadu ginnaaw bi ma sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fan nikaaxu sëy man duubun lu ñu sopp la kamaaru wii comme naka la deesi soloos bihi ci loolu inda jamii al ulama fas mboolem boroom xam-xam yi. bi mu defee nag bi mu jiitalee sant yàlla ak julli ci yonent bi ñëw na wax la lan mooy atteb sëy. atteb sëy nag nee na dañu ko sopp dégg nga maam ci li nga xam ne moom lañu soloo ci boroom xam-xam yi. is ngir an nikaaxu sëy sunnatul makini mooy sunnaay aji am ji daraja, maanaam ku baax daal te jub sëy sunna la ci yow. kamas sifaahu comme contraire u sëy sunnatul laini mooy sunnas ku ñu rëbbu ko. waaw is ngir an nikaaxu sëy sunnatul makini mooy sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. al makin fii danga koy firee sayyiduna muhammad. kamas sifaahu comme caaxaan njaaloo fo ni mu nekkee sunnatul laini sunnas ka ñu rëbbu ko te mooy iblis. mu ne wa kullu shahwatin bépp bànneex bépp plaisir si wal jimaa'i ba mu des booloo plaisiru booloo maanaam plaisiru rapport sexuel tu sawwidu dafay ñuulal alxalba ab xol bi la nizaa'in ci lu dul benn xëccoo. nee na bépp plaisir bu dul plaisiru rapport dafay ñuulal xol, dafay ñuulal ab xol. falaw tusawwidu alquluuba ya rajul lama tazawaja rasulu qul ajal. dégg nga falaw tusawwidu ku fekkoon day ñuulal moom dégg nga maam bànneexu rapport sexuel alquluuba xol ya yaa rajulu
kon kay lama tazawaja du denc ar rasulu ndaw li qul waxal ajal waaw li zaaka ngir lool la sa xad nakaxa dencoon na al anbiya u yonantu yi wa saalixuuna ak gaañu baax ñi summal awliyaa u topp wàllu yi bu fekkoon plaisir u dégg nga maam rapport dafay ñuulal xol kon njool màkka du takk soxna leeral gi muy leeral xol nag moo tax yonent yi ak gaa yu baax yi ak awliyaa yi ñoom ñépp am ay soxna is ngir sha'watul wat yi bànneexug maanaam rapport bànneexug laal kama jaa comme naka la dikkee fil xabar ci solo tazhabu dafay demee bil faraaxi ci ak féex maalaha déet di ko ñeel asar bennuk jeexantal waaw bànneexu sëy daal boo ko defee ba pare da ngay yëg ni da ngaa féex te du def ci yow benn gaañ-gaañ du am ci yow benn def ci yow benn gaañ-gaañ li annaha taxsulu bil ilaaji wa innaha tadhabu bil ixraaji li annaha ngir naka moom bànneexu sëy taxsulu dana mu amee bil ilaaji mooy jël sa zàkkara dugal ko ci biir pëyu ndaw si wa innaha naka moom faraax googu tadhabu dana mu dem bil ixraaji ci génne gi waaw maanaam feeg yaa ngi séq ak sa soxna da ngay am plaisir waaye boo ko génnee rek dootoo am plaisir moo tax mu ne li annaha ngir naka bànneex boobu taxsulu dafay am bil ilaaji waaye wa innaha naka bànneex boobu tazhabu dana mu dem bil ixraaji ci soo génnee sa zàkkara zàkkara bi daal feeg mi ngi nekk ci biir ngay yëg plaisir waaye zàkkara bi moom bu xasee ba génn dootoo yëg plaisir laa ladhatun axlaa ladal jimaaci min ladhatil farji ladal ijmaaci laa ladhatun déet bànneex déet plaisir axlaa di gën a neex ladal jimaaci fas booloo min ladhatil farji ci bànneexu pëy ladal ijmaa maanaam amul benn bànneex bu dàq bànneexu rapport sexuel amul waaw li annaha ngir naka bànneexu sëy tadxulu dana mu dugal kulla udwin bépp cër maanaam bànneexu sëy booy sëy ak sa soxna ba yëg plaisir sa yaram bi lépp a koy yëg tout le monde waaye wa xayruha lu dul bànneexu pëy mu xassasun lu ñu jagleel la bil udwi ca cër ba koy def maanaam plaisiru dégg nga maam sëy yaram yépp a koy yëg waaye lu dul loolu la koy def rek moo ko yëg booy lekk ci sa waay si gémmiñ gi rek mooy neex booy entraînement wala ngay dox ci tànk yi rek looy booy wokkutu fa ngay wokk rek mooy neex amma bu nekkee sëy nag moom yaram bi yépp a koy yëg waaw alimahu kullun min alxayawaani fa naatiqun wa saamitun siyaani alimahu xam na sëy kullun képp kenn min alxayawaani ci ndundadi fa naatiqun moo xam bii tudd la wa saamitun ak bi nga xam ne dafa noppi siyaani xayawaanun naatiq ak xayawaanun saamit mooy nit ak bàyyi ma ñoom ñaar ñoo yem ci sëy lépp luy dund xam na sëy kal wax ci comme njaay àll yi fi saxraa yi ci àll yi wa tuyuri ak njanaaw yi fil jaww ci jaww ji wal xiitaani ak jën yi fil buxur yi ci géej gi njaay àll yi nekk ci àll bi xam nañ sëy petax yeeg picc yi dégg nga maam xam nañu sëy jën yi xam nañu sëy wa gayru zalika ak leneen lu dul loolu la sa minal bawaaqi ci des min saairil xayawaani ci mboolem ndundati bil itlaaqi ci ak boyal maanaam ak lépp daal lu yàlla bind ci góor a jigéen xam nañ lan mooy sëy waaw xam nañu lan mooy sëy tabaarakallahu waaw xam nañ lan mooy sëy waaw xam nañ lan mooy sëy nee na nag dégg nga maam mu wax ne wa shahwatul jimaa'i bànneexu rapport sexuel asharatun fukk la atat dikk nañ fa tisaatun juróom-ñeent ya qad sabatat sax nañ li maratin ñeel jigéen maanaam plaisiru rapport bu nekkoon 10 9 yëpp jigéen moo ko jagoo góor benn rek la ci am gisoo waaxidun benn ba li jumlati rijaali ñeel na mboolem góor ña kama rawaahu comme naka la ko solo saaxibul anfaal borom ndollant yi mooy sayyiduna muhammad waaw lakinnaha waaye li fi nekk fa kasratul xayaa bari kersa te sudduha moo leen di dégg nga maam gaar
bi xëyri ma miraayin ci dul benn werante maanaam nag jigéen nag dañoo bëri kersa moo tax waaye ñoom ñoo ëpp plaisir sax góor waaye kersa gu bëri moo leen di quarantaine ba maanaam ñoom du feeñ ci ñoom waaye wuti naag suñu jamono ji la nee na innal xayaa naka kersa ashratul ajzaa yi fukki xaaj la fa tisatul ajzaa yi juróom-ñeenti xaaj yépp li nisaa yi jigéen moo ko moom gis nga jigéen dafa am kersa jigéen ju baax da ngay am kersa wa waaxidun benn ba li jumlati rijaali ñeel na góor ñëpp ñoo séddoo benn bi kama xakaaw comme naka la ko nettalee xaaisul kamaali aji làq ji ak mat te mooy sayyiduna muhammad maanaam kersa fukki xaaj la juróom-ñeent yëpp yàlla jox ko jigéen benn la ci yàlla jox góor benn moom la ci yàlla jox góor laa tashba'u almar'atu min wat'in kama laa tashba'u turaabu min maa'i sama laa tashba'u du regg almar'atu jigéen min wat'in cig laal kama laa tashba'u comme naka la du reggee ak turaabu suuf min maa'i sama ci ndoxu asamaan maanaam jigéen ak góor maanaam jigéen moom du doyal góor dafa mel ni suuf lu asamaan taw mu dékku ko jigéen tamit noonu la mel inna nisaa naka jigéen ñi musibatu rijaali ñooy musiba góor ñi wa wayluhum ñooy seen toskare aydan ba tey madal layaali diiru guddi jigéen ñi daal ñoo coono góor ñi te dëgg la ku daanu jigéen la daaneel waaw inna nisaa naka jigéen ñi fitnatu rijaali ñooy fitnaal góor ñi wa shughluhum ñoo leen soxlaal aydan ba tey bila ishkaali ci lu dul benn lënt jigéen ñi daal ñooy fitnay góor ñi ba pare góor ñi li ñuy daw yépp jigéen ñi leen ko teg alfarju farxatun lada dhukuri wa shahwatun lahum mada duhuri alfarju sexe jigéen farxatun mbégte la lada dhukuri fas góor ñi waaw wa shahwatun bànneex lahum di ñeel góor ñi mada duhuri diiru jamono yi jigéen daal seeni ay sexe seeni ay awra maanaam mbégte la ci góor goo xam ne dagan na leen waaye bànneex la daal maanaam feek ñi ngi nekk rek dañ ci am bànneex is ngir fiihi maa fiihi min as-sururi est-ce que is ngir fiihi nekk na ci seen sexe yi ñoom jigéen ñi maa fiihi la ca nekk min as-sururi ci ay mbégte wa lazzatun ak bànneex aydan ba tey bilaa nukuurin ci lu dul benn weddi is fiihi maa fiihi maanaam la ca nekk ci ak mbégte kenn mënu koo misaal ñoom jigéen ñi di nekk ci ñoom ci mbégte ak ci ay xeetu neex-neex ak ay bànneex nee na kenn mënu koo misaal nee na lawla nisaa bu dugguloon ak jigéen ñi la daxala dana dugg arrijaalu góor ñi jannata rabbihim seen aljannaay borom ja kama yuqaalu comme naka la dee si waxee ko maanaam bu dugguloon fitna yu jigéen ñi di teg góor ñi ak natt yu jigéen ñi di teg góor ñi kon góor ñëpp ay dem aljanna waaye góor ñi ci bëri mun ñoo muñ jigéen bu ñu gisee jigéen tàggale ko seen sago waaw mu jaral leen lu ne nag moo tax mu ne lawla nisaa est-ce que bu dugguloon ak jigéen ñi kon kay la daxala dana dugg ar rijaalu góor ñépp jannata rabbihim kama yuqaalu waaw is ngir rubba haalikin bëri na aji alku min ar rijaali ci góor ñi bi sababil mar'ati jigéen moo ko sabab bëri na góor gu yàqule jigéen a tax mu yàqule bëri na góor gu daanu jigéen a ko daaneel bëri na góor gu alku jigéen a ko alak xus jàppal maqaali sama wax ji tabaarakallahu buntu bu njëkk baa ngi noonu foofu lañ ci yam insha allahu rabbi